salaamaaleykum wa rahmatullah barakaatu mbokk mi di leen nuyu di leen sant bu baax alhamdulilah di ñaan yàlla may leen wér may ñu ko et aussi di leen ñaan ngeen abonné ci compte bi ngeen may ñu doole tey ñu ngi toog ak suñu frère suñu wóllëre di Cheikh Ali Dramé incha allah dinañ mentionné comptam fii pour ngeen abonné ci ngeen may ko doole tamit et aussi tey dañoo ñëwoon nag ñaan ko ay quelque si wàllum nasiha si li nga xamante ni mooy suñu diine mu laay ñu biir si li nga xamante ni mooy suñu diine loo xamante ni dinañu amal njëriñ salaamaaleykum Cheikh. waaleykum salaam wa rahmatullah. dañoo bëggoon nag nga jox ñu nasiha si li nga xamante ni moom lañ mën a njëriñoo fii si àdduna lu mu def loo xamante ni dinañu njëriñ fii waaye dinañu njëriñ àllaaxira tamit. waaleykum salaam wa rahmatullah ñi ngi delloon nuyoo bi si yow mi nga xam ni yaa ñu fi tax a ñëw tey si sa mbaax bu yaatu bi waaye di ko delloo ñi nga xam ne ñoo lay suivre di leen ñaan ñoom it ñi gën la jàppale gën la doole ndax sa scène bi lu am solo rek nga siy def li ma laaj comme nasiha loo xam ni laay biir lay doon comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee rek nee na addiinu an nasiha mooy diine gi laay biir wante la laay wante biir gis loo xam ne sa morom waroon na ko mën a def am si ay tiyaaba defu ko nga woo ko ba mu ñëw nga toog ak moom waxtaan ak moom si anam yoo xam ni moom bu jigee foofu dina xam ni tey jëlee na fi njëriñ donte xam nañ ni sax amuñ xam-xam suñu àll ba soriwul mais lu mu dee am na lu ñu yàlla xamal te yenn sens moo ne woon ballighu anni wala aaya lépp lu ngeen jëlee si man même bu nekkee benn aaya wala benn xadis nee ko baaxee nit ñi ñoom it ñi mën see jëriñ tey nag lu mu laay biir bu ñuy defante mooy képp koo xam ni yaa ngi seetaan vidéo bi wala nga xëy déglu bàyyil xel bu baax a baax li may wax bàmmeel lëndëm na bàmmeel li fay xew kenn mënu ko xam yàlla suñ boroom rek subhaanahu wa taala ak ki fay dund moo ko mën a xam te nit ñi ñëpp lu ñuy dund fii si àdduna yàggul dara bisa ngi ñëw ñi ñuy toog fii nii suñu ay doom wala suñu ay set ñooy toog di seetaan vidéo yi te yàlla ko yàlla def mu nekk jamono boo xam ne moo gën a neex si suñu jamono yi balaa yàgg dara rek dañuy tàgge ne faatu nañ li ñuy dund si biir suuf moo ëpp téeméeri junni yoon li ñuy dund si kaw suuf par exemple nañ ko xoolee si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 63 ans la dund mais ba léegi nii ba mu faatoo ak ba léegi ñaata at la ay 1000 ans moo jaar si diggante bi wala 1000 at ak nangam la kon nga xam ne li ñuy dund si biir suuf moo ëpp tey nag dama leen jox secret boo xam ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne si baaxee ñu ay secret la dëkkee moo ñu ko wax mooy lan mooy yow mii di ma déglu est-ce que xam nga ni saa boo demee bay tëdd nga jàpp ba mu sell nga jëli say rakan su la neexee avant ngaa tëdd nga daal di jàng suuratul mulki bismillahi rahmaani rahim tabaaraka allazi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir ba saar bi jeex nga saxoo di ko def Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo deewee kenn du la mbugal si bàmmeel sa bàmmeel dafa gis ay jaan malaaka yi duñ la fa xatal waaye suuf si du la naj ba ngay yuux mais la nga fay dund bu stable bu dàq bi nga nekkoon ci àdduna ngay am te suratul mulk nekk na saar boo xam ne jàpp naa ñëpp war nañ ko mën a mokkal donte xaw na gudd mais boo si defee yitti bu fekkee jaral na la boo deewee kenn du la mbugal boobaa di nga ko def chaque jour bu yàlla defee lii rek laa leen bëggoon baaxee di yaakaar ni di ngeen si jëriñu bu baax a baax ndax lañ bëggal si bopp lañ leen bëggal moo tax lépp loo xam ne xam nañ ko rek si lu baax dinañ fexe ba ñëpp wala ñu si bëree bëri mën say jëriñu lépp loo xam ne nag lu bon la ñu jëm ko moytu waaye tamit moytu leen ko kon di leen wax ne rek lépp lu jub fa min Allah lépp loo xam ne lu dëng la ñun la ak suñu gàtt xam-xam xam ne ñun ñoo matadi rek te ñàkk mën a wax. alhamdulilah lañ bëggoon wax. Cheikh bi nasiha am na solo